yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki ëppoon yërmande ci nit ñi ba ci nit ñi sax seen bopp amoon ci ñoom ñeewante lool seeni mag ak seeni ndaw góor ña ak jigéen ña ñépp la boole woon ci yërmandem ja li wér mooy yërmandem ja moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa law ba ca bàyyi ma ya yépp ak picc ya ak mboolem lu yàlla bind ba àdduna sosoo ba tey la tàmbalee ca sunu maam aadama ak léegi amul benn doomu aadama ju ëpp yërmande yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla nee na ab yonent dikkal na leen yéen jullit ñi ñépp yonent boo xam ni mi ngi bokk ci yéen day am lu ko metti lool saa boo xamee ni jafe-jafe dal na seen kaw muy ko xër lool ngir ngeen baax te gëm yàlla am yërmandeek cofeel gu bari lool ci képp ku gëm yàlla yàlla dellu waxaat ni yebaluñu la yow yonentab yàlla bii lu dul nga doon yërmande ci mboolem adduna si sépp abu hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm nee na mas nañoo wax yonentab yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ñaanal aw ay ci yéefar yi yonenta ba tontu leen ni man kat yebaluñu ma ngir ma doon kuy rëbbe waaye dañu ma yebal ngir ma doon yërmande ci ñépp anas ibnu malik yàlla na ko yàlla gërëm jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent ba ni man dey danaa dugg ci julli am yéeney guddal julli ga ma dégg xale bu ndaw di jooy ma gàttal julli ga ngir xam coono gi way juram wu jigéen di daj ca jooyu xale boobee وإنك لعلى خلق عظيم